asalaamaaleykum waa Ñomre man Boubacar maa ñëwaat fii dimanche 21 février pour waxtaan ak yéen ci situation ñaari fan yi ñu génn di wax ni ci ñaari fan yi ñu génn am na fukki nit ak benn yoo xam ni njortoon nañ ni dañu amee doomu jàngoro bi ñu defal leen prélèvement waaye fan yi affaire yi xaw na bëri ba nga xam ni test yi ñu koy defee dafa manqué ba tax na ñett ci ñooñu kase la ñu defal seen test bi ñu leen ko defalee kenn ci ñoom amee na doomu jàngoro bi kenn kooku cas contact la woon ñu dem ba ci biir mu commencé am màndarga yi ñu defaral ko test gis ni amee na doomu jàngoro bi di wax ni jafe-jafe yooyu nga xam ni ñu ngi koy am dara waralu ko lu dul feebar bi ni mu bëree ci dëkk bi ni mu bëree ci diwaanu Louga ndax Louga lañ dépendre di ñaax nit ñi di leen wax kon nañu gën a moytu nañu gën a respecté digle waa kër docteur yi ndax fi mu toll nii comme niñ ko waxee woon centre de traitement yi ni mu feesee réanimation yi fees ko beneen jafe-jafe day daal di ñëw suñu wàññiwul tere yi ndaxte bu jafe-jafe yooyu ñëwee day dem ba nga xam ne du ñu mën a xam sax nit ki amee na ko walla amu ko di wax nit ñi kon nañu gën a respecter mesures barrières yi tey nag dañu bëggoon waxtaan tuuti ci mbirum vaccination bi ndax Louga comme yeneen dëkk yi gouvernement bi fexe na ba vaccin yi nekk sur place waa Louga jot nañ seen wàll ci vaccin yi di dalal xelu nit ñi di leen wax li ñu njëkk a jot waa kër docteur lañ ko jëmale li ko dalee ci médecin yi fajkat yëpp ba ci ñiy bale chauffeur yeeg ñooñu lañ tànnagum pour defar leen ñàkk bi di dalal xelu nit ñi di leen wax ni ñàkk yi mook ñàkk yi fi fekkoon ñoo yem ñàkk yi fi jiitu ŋas kurobët ñàkk yooyu noonu nga xam ni fexe na ba feebar yu mel noonu kenn déggatu leen nga xam ni tey nii ñin ñaa ngi daw di dem kër docteur di ñàkk seen doom yi ñin ñaa ngi wër di dem ci kër yi di ñàkk yooyu fi nekkoon moo continuer ña daan defar ñàkk yooyu ñooy defar ñàkk yi di wax ni ñàkk yi am na ñoo xam ni càmbar nañ ko bu baax a baax a baax ñoom rek yàlla dimbali nañu ki nga xam ni mooy Modou Makhtar Dieye moo nekk direction laboratoire kooku ci ñi nga xam ni ñiy saytu ñàkk yi ci ñooñu la bokk ci comité bi nga xam ni mooy xeex feebar bi ñu am yaakaar ni kooku rek war nañu doy misaal ba bés bu ñàkk yi ñëwoon tamit ñu bañ ci am jiixi jaaxa di leen wax ni dinañ bokk ci ñi njëkk a ñàkku di leen wax ni suñu njaboot yi di ñun suñu njaboot bu ñu leen woowee dinañ leen yóbbu ñun tamit dinañ bokk ci ñi njëkk a ñàkku di xamal nit ñi que ni situation bi ni ko président waxe woon l'heure est grave maanaam jaxasoo na doy na waar trop ndax ci ñaari weer yi poste de santé bi boo wëree 47 villages yi nga xam ne ñoo bokk ci commune Ñomre fukki nit ak benn ci ñaari weer yi fukki nit ak benn ñàkk nañ ci seen bakkan fukki nit ak benn yooyu yëpp bi ñu leen xoolee amee nañ ko am na si ñett si ñoom ñoo xam ni dañoo faatu ba pare ñu xool ko gis ni amee nañ doomu jàngoro bi am na si ñeneen ñi juróom-ñett yi avant ñuy faatu sax gis nañ ci ñoom doomu jàngoro bi di wax nit ñi kon l'heure est grave nañu gën a sàmmonteeg digle yi respecter gestes barrières yi moytu daje yi di takk masque yi niñ ko diglee bàyyi saafonte bi joxe loxo yi ñu bàyyi ko lépp loo xam ni digle la waa kër docteur teg ko fi comme loolu lañ amagum nañ ci jàppagum boole kook ñaan yàlla ba yeneen pexe ñëw yeneen jumtuwaay ñëw ba ñu àndandoo xeex feebar bi
ku nekk mun nga commencer xeex bi sa kër nga fexe ba loolu lépp am sa kër, raxasukaay am sa kër, sa waa kër bu ñuy génn nga digal leen ñuy takk masque, wax leen ñu wàññi dem yi. Borom kër gu nekk bu defee noonu, chef de quartier yi jàpp si ba fexe daje yi bañ a amati, chef de village yi jàpp ci ba fexe daje yi bañ a amati. Suñ ko defee ku ci nekk dugal ci loxoom, dinañ xeex ba génne feebar bi diwaanu Ñomre, xeex ba génne ko Louga, xeex ba génne ko Sénégal yépp. di ñaanaan nit ñi di leen wax ni ñu ngi fi, ku bëgg a faju wala nga yëg dara sa yaram gaawal nga ñëw balaa muy graaw. di jërëjëfal waa TDV ak suñu mbokk mi nga xam ni mooy jàllale suñu vidéo yi ci réseau bi, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm ñëpp. jërëjëf.